lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foo ndaw soxna jaara bu giyen kon mi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa suriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din hasbuna allahu wa ni'mal wakil. mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen baalu xaq di leen ñaan di sàkku seen ñaan. ñu war a waxtaane nag soxna su tedd si di soxna jaariyatullahi Buso ñaareelu waxtaan bu ñu amal ak site bi ñuy wax Fathul Manaan TV di siyaare gaa yu baax sëriñ Basiru ak sëriñ maam sëriñ ñu ñëwoon nag ci soxna su tedd soo si ak dundam lu bari ci émission bi ñu romb muy alxames bi ñu génn waxtaane woon nañ soxna jaara ak dundam lu mel ne ak juddoom waxtaane woon nañ it lu mel ne am njàngam waxtaane woon nañ it lu mel ne ay waajuram ak i maamam waxtaane woon nañ it jébbal gi nga xam ne moom la ko waajuram jébbal sangam bu tedd ba muy sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke. yàlla dogal bi nga xamee ne moom soxna jaara war naa dem kër te jamono yooyu ku ne xam ne mag ñi buñ daa dem kër dañ naan giñ maanaam ne bu ma demee wala nga fas ne su ma demee kat fas yéene naa kër gi ma jëm ma am fa sang boo xam ne ku ñëpp xam lay doon wala danaa fa jur ab wàlliw loolu nag buñ ko masaana fas dañuy fas ba pare buñ demee yéene ja nga xam ne defoon nañ ko ñu fas yéene ko faa liggéey. wax nañ ne soxna jaara keroog bi mu waree dem moom di jàng alquran yam ci suñ borom fi mu waxee ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatima nabiina mu daan ne bu dutoon ak aay bi suñ borom wax day ne yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mottali yonante yi kon giñ naa ne fu ma jëm danaa fa am ab yonante ndax fas yéene naa ko faa liggéey. waaye comme que yàlla wax na lii te wax yàlla moom du soppi ku mukk danaa fa am koo xam ne nii fu ñu tuddee yonante bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko waaye danaa fa am koo xam ne nii dana liggéeyal yonante bi ba ñëpp ràññee ko ba ñëpp xam ne liggéeyal na yonante bi sallallahu taala alayhi wasallam te loolu defe na ko nam ko waxe woon yàlla suñ borom jox ko ci doom ju sell ju tedd ju màgg jooji muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga xam ne mooy fondateur de mouridisme. waaye bi nga xamee ne jox nañ ko sangam bu tedd boobu moom soxna jaara Buso mu baax moomu muy Maam Mor Anta Sali Mbàkke wax nañ ne ci la ànd ak moom nag fas yéene liggéeyal yàlla ci kooku nga xam ne boole nañ kook moom. wax nañ ne dem dëkk bu ñu wax nja ci la sanc nag foofu nga xam ne mooy Xuru Mbàkke nga xam ne Xuru Mbàkke soxna jaar def na fa histoire bu yaatoo yaatu ndax wax nañ ne bari na ci ak dundam ci li ñuy dégg lu bari fa la amee li ëpp si dunduk soxna si daal fa la ko defee lu bari it ci comme li ma waxoon léegi li ñuy dégg fa la xewe njabootam gi it am na ci sax ñoo xam ne wax nañ ne biñ génnee àdduna foofa lañ nekk ku mel ne sëriñ Habibullahi Mbàkke nga xam ne rakk sëriñ bi la woon sëriñ bi daana wax ci moom ay wax yu yéeme ngir bu ko yàlla yàggaloon dana doon moom it nit ku yéeme dana doon ku ne xam dana doon kuy liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. wax nañ ne foofa it muy Xuru Mbàkke lu mel ni histoire bi nga xam ne dafa marqué képp kuy maanaam jullit waaye képp koo xam ne jigéen nga war koo yëg roy ci histoire boobu wax nañ ne foofa la amee woon muy sàkket woowu nga xam ne wax nañ ne sangam bu tedd boobu téyloo woon na ko xam naa histoire boobu rek buñ ci ñëwee wax nañ ne sëriñ Maam Mor téyloo woon na ko aw sàkket ci waxtu guddi maanaam geey jàpp guddi gi yàlla dogal mu xiin mu doon wut nag moom sëñ Maam Mor Anta Sali lu mu takke sàkket wi ngir bañ bu taw bi sébbee
sàkket bi daanu mu ne ko ñëwal téyel ma ko ma wut lu ma ko takkee yow soxna jaara soxna si ñëw téyel ko lool yi wax nañ ne keroog téye na ko far taw bi séb bi sëñ bi fàtte ne am na kum téyela woon sàkket mu dugg ci biir kër néeg bi taw bi fanaanee sotti waaye soxna si li taw bi taw lépp mi ngi téye sàkket bi taw bi fanaanee sotti ci kawam ba fajar bi sëñ Mamor génnee nag di jàpp gis ko nag laaj ko ne ko kii kan la mu ne ko man la soxna jaara mu ne ko looy def fii mu xamal ko ne ko kat bii gi ama téye la woon sàkket bi te joxaguma ndigalul bàyyi moo tax ba léegi maa ngi ko téye sëriñam ba nag daal di yéemu ca loolu lool ñaanal ko waaye it njëkk sëriñam ba di ko gërëm di ko ñaanal fekk na yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci ne képp koo xam ne nii woor nga say weeru koor julli say julli juróom wattu sam pay topp sa borom kër boo faatoo dem ajjana waxoon ne isa salatil mara xamsa wa samat sara wa afisat farja wa ataat sawja daxalatil janna kon loolu lu am solo loo xam ne képp kuy sëy ci kër muy soxna war ngaa góorgóorlu roy soxna jaare ci noonu mu toppe woon borom këram ba lépp lu mu ko mas a digal mu def lu mu ko tere mu bàyyi mësta génn këram di dox ci lu ndigalul borom këram waaye mësta dugg ci menn mbir moo xam ne borom këram digalu ko wax nañ ne soxna jaar daal foofu la def lu bari si ndawam histoire yu bari fa la amee foofu nag la bàyyi ko moom borom këram bu tedd ba muy sëriñ Mamor Anta Sali wuy ji ma ba joxu ca xeexu ba nga xam ne nii waroon nañ koo xeex ngir taxawal ko diini lislaam fii ci réew mi wala ci Afrique loolu nag moo sabab sëriñ Mamor demoon foofu ci Saalum waaye ba neñ jaare ca dëkk boobu di Poroxaan soxna si nag dafa toppoon borom këram waaye topp gu wér mooy sa borom kër lépp lu muy dugg nga jàpp ne yaa ngi moom a ko war a ànd ba tax bi borom këram dee dem di wuy ji dafa àndoon ak moom ngir xeexali lislaam waaye ngir xeexali mboolem kuy julli tey ci réew mi yàlla dogal na foofu sax la nekk Poroxaan jooju ba fa la génne àdduna ci atum 1866 waaw bi nga xamee ne génn àdduna nag ñu denc ko foofu ca Poroxaan wax nañ ne murid yi nag di dem foofa di ko siyaare ji at mu jot ñu war ko faa fekk nag le 5 mars bii di ñëw ñaanal ko suñ borom dolli ay leeram suñ borom dolli yërmaane ci moom soxna su tedd soos yi teyit liggéey na ko wax dëgg yàlla liggéey boo xam ne nii lépp lu mu sàkku ëllëg war na ko mën a am Poroxaan nag diir bi nga xam ne fa la fa soxna sa nekk wax nañ ne am na ñu wax ne nekk na fa lu tollook juróom benn weer laataa moo wuy ji boromam am ñu wax ne ëpp na juróom benn weer def na fa ñetti at waaye lu ci am mën a am rek nekk na fa ab diir liggéeyal fa boromam liggéey bu rëy kon soxna jaara loolu it bokk na ci ay mbiram bi mu génnee àdduna it foofu la na ko denc soxna jaara mii nag wax nañ ne bu ñëwee ci ñi nga xam ne nii ñoo ko sopp ngir taxawaayam boobu ngir liggéeyam bu rëy bari na ñoo xam ne wax nañ ne ku ko tudde doom day jël ci yow juróom-ñaari jikko moo tax ñu bare bari tudde nañ ko ay doom ñenn ñi jaara ñenn ñi bali ñenn ñi buso ñenn ñi mariam waaye daal lu ci mën a am rek mooy ab liggéeyam bu rëy moo taxoon mu am loolu yi jamono yi nga xamee ne it mi ngi ci daara ji moom soxna jaara dafa jàppoon ne sëñ Mamor kan mooy ab sangam waaye ni mu ko jàppe woon ni la jàppe woon mboolem ñi nga xam ne nii ñoo doon ay taalibeem ba donga yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji soxna jaara daw leen seetaan mukk ñuy tilim daw leen seetaan ñuy xiif daw leen seetaan ñuy mar loola waraloon rootam mu metti ma loola waraloon fu mu toll ma ngay soq kawal loola waral fu mu toll ma ngay fóot ngir taxaw njaboot goo nga xam ne ñoo njabootu Mamor Anta Sali loolu nag tax ba donga yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon ñoom it fonkoon ko lool ba wax nañ ne su masaana aaye sax moom soxna si maanaam donga yi ci boppam li nga xam ne nii soxna si bëgg na ko tax xëy na ñoom ñu mënal ko
ñooy dugg àll bi wutal ko mat, ñii defal ko lu ne ngir sopp guñ ko soppoon ci taxawaayam bu rafet. te booba sax Sëriñ Tuubaa feeñal la gud yëf yi, waaye moom ab liggéeyam la ngir nag jàpp gum leen jàppoon ak taxaw gum leen taxaw woon. ba tey ci Soxna Jaara ay jëfam yu rëy, wax nañ ne bi nga xamee ne mi ngi ci kër borom këram bu baax boobu, am na bis yàlla dogal mu bëggoon a togg, moo xam tàngal kafe wala togg luñ xéewloo, waaye matt jafe lool ndax booba xëy na taw na ba matt muñ taale jafe ngir lépp tooy na. keroog Soxna Jaara gaalam la jël goo xam ne da ci daa def ay bagaasam. buñ nee gaalam nag nit ñi danañu xeebu gaal ci suñ jamono ji, waaye boo ko doon misaal tey ci suñ jamono ji mooy armoire yi nga xam ne 6 battant lay doon, nga xam ne dañ koy defaree lu seer ñi di ko puukarewoo. booba gaal moo doonoon loolu nga xam ne yombutoon. keroog Soxna Jaara gaalam la xar def ko mat, def ko ci taal bi ngir sëñ Mamor sangam bu tedd bi ak mboolem ñi nga xam ne ay donga lañ am luñ xéewloo, am mbégte ci moom soxna soosi yi. loolu it ba tey muy loo xam ne bépp jigéen bu nekk ci kër war nga cee roy. jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci kër di sëy ñu jox leen dépasse ñu wàññi ko, ak jigéen ñi nga xam ne bu seen borom kër waxee ñu wax ko lu ñaaw, ak jigéen ñi nga xam ne tey jii dañuy bëgg dara ne seen borom kër fal force nga def ko, te xëy na sax mën na koo bëgg waaye du ko man. loolu lépp nag war nañoo roy ci soxna si nga xam ne moom da koo amoon mu lew ko doom, mu mënoon a jéem a góorgóorlu wut nu mu ko doolee, waaye muy jël lool di ko defaat ci yoonu yàlla ngir bégal ab sangam ak njabootuk ab sangam. loolu royuwaay la boo xam ne képp kuy jigéen gu bëgg lu baax war nga ko cee roy bu baax a baax a baax. waaye loolu mu nekk woon ci biir këram lépp nag da koo booleeg nekk ci ndigalul yàlla, mësta mooy boroomam ci ay ibaadaat. loolu waxoon naa ko keroog, bépp soxna boo xam ne yaa ngi ci sa biir kër di sëy, ñu ne sa borom kër bu la gërëmee day boo faatoo àjjana nga jëm, waaye loolu na fekk nga nga jiital ndigal yi nga xam ne moom la sa borom digal, bu ci bàyyi dara boo noppee nag nga doo topp sa ndigalul borom kër. ndax loolu mooy waral nga am àjjana ju sell. boo julli jotee nga dem julli ji, bu weeru koor ñëwee nga dem woor, maanaam woor ni ko suñ borom diglee. lépp lu la war ci sa diine daal nga def ko, waaye bu loolu passé nag li nga xam ne moo la war ci sa ndigalul borom nga taxaw ci bu baax a baax. ndax it bari na ñoo xam dañu nekk seen biir kër di sëy, bëgg lu neex seen borom kër ba tax la leen war ci jaamu yàlla duñ ko def, te loolu maanaam erreur la. même boo jàppee ne kii ngay bëggal kat mën nga koo bëggal ba tax mu jox la àjjana ci lu dul nga jiital ndigalul yàlla, loolu kat day doon kon la taata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq, topp mbindeef bay mooy yàlla suñ borom mi la bind. yàlla moo leen bind yéen ñaar, jox leen ndigal ngeen maase jaamu ko. su ngeen jaamoo yàlla ba pare nag muy sa kilifa digal la nga dem def ndigalam, waaye bàyyi ndigalul yàlla def ndigalam, loolu day daal di doon ak mooy yàlla. tey yàlla suñ borom mën na la cee teg lu méttee métti. kon ñi ngi woon ci donga yi topp guñ ko toppoon, bëggoon ko lool. wax nañ ne noonu ko donga yi bëgge woon it ni la ko mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Serigne Touba ci biir daara ji bëgge woon. ndax soxna si mësta xàmmee kim bokkal ak kim bokkalut. loolu royteef bu mag a mag ci soxna yi. bépp soxna bu nekk ci kër di sëy nga bañ a xàmmee sax njaboot ak njabootuk jàmbur. boo amee looy joxe nga yemale ci ki nga jur ak ki nga jurut. boo amee looy digle lu baax nga yemale ci ki nga jur ak ki nga jurut. loolu dana tax kër neex, dana tax ñi nekk ci kër juboo. ndax bari na ci kër yi ñuy dëngoo ñoo xam ne lu ci ëpp jigéen ñi ñoo koy waral. man ngaa gis kër goo xam ne ay góor dañ fay ne doon ay mag ak rakk, doon ay xarit juboo, waaye buñ amee ay soxna rek seen diggante tàmbalee am ay jafe-jafe. te ñooñu buñ doxale woon doxalinu soxna jaara, loolu day gën a rafet waaye du am. man ngaa gis kër goo xam ne ay góor dañ fay nekk benn, waaye mujj gi ñu am ay jafe-jafe, te lépp boo ko jëlee ci seen yaay yi lay doon. te liñ ciy jublu rek du yàlla taxut, dara taxut luut ak gënale seeni doom ak seenu njaboot ba tax ñu tàqale njaboot gi, te bu boobaa defaraat ko dana jafe. kon yooyu ñu koy wattandiku di ci roy soxna jaara mi nga xam ne bi gaañi di nekk ci daara ji xàmmee wutoon
kim jur ak kim jurut xamewutoon kim mbokkal ak kim mbokkalul ñëpp la daa defal ba looloo tax sax sëñ jéeri waa daan mag ñooñu nga xam ne ndeysaan yàlla da leen a may wax nañ ne doom ju mas a am moom la koy tudde wax nañ ne bi nga xamee ne làqu na sëriñ bi yebal sëriñ Mbàkke Buso am na mag moo xam ne bi mu làqoo sëriñ bi yebal sëriñ Mbàkke Buso mu koy taxaw bi mu fekkee sëriñ Njaarim sëriñ bi dana ko ndax gis nga soxna si mu ne ko déedéet gisuma ko de mu ne ko teewoon na de ca taxawaay ba ndax da koo fonkoon loolu doom ju mas a am moom la ko tudde wax nañ ne it ku mel ne sëriñ jéeri moom it noonu la ko fonke woon mag ñu bari daal noonu lañ ko fonke woon ngir taxawaayam bu rafet moom soxna jaara diggam ak ñoom ci kër sëriñ Tuubaa ci kër Maam Mor Anta Sali wax nañ ne it bari na am mag ñoo xam ne soppoon nañ ko ci taxawaayam ba tax ñu way ko waaye nag ki nga koy def mooy da ngay gis ne kii kat ku mataway la ci njub ci jikko waaye ku mel ne sëriñ Musaa Ka nga xam ne moom fekke na lu bari jàmbaar la ci yoonu murit def na ci moom ay way yu am solo waaw kon daal loolu wane na lu wér la lii lépp ñuy wax soxna jaara du loo xam ne lu ñuy wax la ngir tolluwaay bi waaye da koo jëfoon ña ko fekk woon nettali ko ñeen ñi bind ko ñu ñëwaat nag jaar ci lu bari nag wax nañ ne soxna si daana ko def ci biir kër gi ci loo xam ne sax nit ñi duñ ko yëg ci diggam ak borom këram ci di ko jàppale ci yu baree bari comme noonu ma ko waxee xar gaalam geek noonu la daa jële ay takkaayam it di ko jaay ngir taxawu borom këram waaye lépp luy financement ak lu jëm ci wàllu xam-xam daana ci dimbali borom këram ci côté yoo xam ne nii xëy na borom këram bëgg na ko waaye mënu koo taxawee ngir ab xataay ak yeneen yitte yoo xam ne ma nga ca kon nag soxna si mi ngoogu ba tey ay jikkoom waaye buñ continuer rek noonu mu mel lépp nag teewul muy ku kawe sa yàlla suñu borom daa wax ndax mandarga mi wane ne ku kawe la ci yàlla suñu borom wax nañ ne ndakaaru bi nga xamee ne Serigne Touba dugal nañ ko ci bërëb bu yéeme bërëb bu xat bu bari ay xaaxam wax nañ ne soxna jaarakat teew na fa di ko ñaax di ko xamal ne ko mboolem gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon jaar nañ ci coono yu tar yi jaar nañ ci mettit yi waaye muñ mooy tax yàlla suñ borom fay la li nga xam ne moom ngay liggéey kon loolu bokk na ci ay mbiram wax nañ ne bi mu nekkee Gabon it Serigne Touba ñu taal fa am néeg bam tàng lool dugal wala am pax dugal ko si soxna jaaram moo ko fa fekk ndeysaan taxawu ko taxawaay bu rafet loolu nag day wane ne moom ab liggéeyam kaye woon na ba mujj mu bokk ci gaa yu baax yi nga xam ne suñ borom may na leen loo xam ne yow mi koy dégg te àggoo fa da ngay jàpp ne munta ne fekk mën naa nekk ndax lépp loo munul rek bul ne kenn munu ko loolu nag li ko mayoon mooy lim doon topp ab sangam daa féete woon di jaamu yàlla boromam guddi gi buñ masaana tëdd day fanaanee jaamu yàlla ci ndigalul borom këram bi waaye koor bu masaana jotit day boole di woor ak di joxe ay xéewal loolu nag képp ku ko takkoo bu yàggee nga am beneen cër ca sa borom boo xam ne nii topp sa ndigalul borom kër dalay maylee loola may la lee loolu nag moo waraloon Serigne Touba fu mu mas a nekk rek buñ ko sonalee soxna Jaara dana feeñal taxawaayam moo xam day ñëw génne ko foofa wala mu ñëw di ko ñaax waaye fu mu mas a nekk rek fekk na ko fa kon loolu lépp daal bokk na ci ay mbiram kon nag loolu moo waral réew mi ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokk ñëpp sopp ko taxawaay boobu ba tax ñu def ay daayira yoo xam ne dañ fay daje di waxtaane soxna Jaara ngir bëgg nit ñi roy ci jikkoom yooyu ndax soxna la woon soo xam ne kat borom këram donga yim yoroon sàmm na leen te loolu da koo war soxna la soo xam ne mbokki borom këram sàmm na leen jubal na taxawaay bu rafet ci diini ji loolu nag moo waral ñuy def ay daayira di taxaw di waxtaane soxna si ngir bëgg nit ñi roy ay jikkoom ndax roy gi ay jikkoom kat danañu jariñ ndax yonente bi nga xam ne moom la suñu borom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nga xam ne mooy roytee fi gën a rafet soxna Jaara dafa bokk ci ñi nga xam ne boo ko royee mel na ne roy nga yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax ñoom it ay royteef lañ yoo xam ne
suñ ne soxna si royal lu baax am nañ kuñ man leen mën a joxoñ muy soxna jaara loolu lépp nag ñoom ñu ngi ko jële ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokki jullit yi mbokki murid yi soxna si ñu ngi ko war a fàttaliku nag le 5 mars bii di ñëw di ñaan yàlla suñ borom yóbbu ñëpp ca Poroxaan ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm te buñ demee ñu màggal ko comme ni nga xamee ne noonu la Sëriñ Tuubaa bëgg ñu màggale ko mooy jàng alxuraan ak xasida ak def lu baax di ñaan it ñi nga xam ne ñoo fay dem yori oto ñu def ndànk di jégglu di yemale fi waxtaan wi ba beneen alxames incha allah bu fi xajee ñu defaat ñetteelu waxtaan Soxna Jaara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh